ألفقوا نفوس صلاح سيف زائر بلا خطا وقي tomb bi ñu sàkk woon ñu waxtaan ci mooy joxe ay bind yoo xam ne day mel ni fii ci Thiène lay bàyyi ko ay bind yu ñu war a mën a jàng ci ñëw gi sëriñ bi ñëwoon Thiène ak nekk gi mu fi nekkoon ak la ci juddoo. mbokk yi xam nañ ne sëriñ bi tànnutoon ñëw Thiène dëgg la suufu Jolof moom am na fi cosaan lu dëgër waaye nag tànnutoon ñëw ci barab bi ay noon ñoo tànn andi ko fi te seen yéene it doonutoon lu rafet nag seen yéene doonutoon lu rafet waaye ñu tànn andi ko fi ci seen rapport yi leeral nañ ci li tax ñu andi ko fi. biñ ko yóbbee Gabon sunu borom dogal mu dellu siwaat ñu yóbbu ko gànnaar sunu borom dogal mu dellu siwaat bañ waxee ba war koo delloo siit dañoo wax nañ seet barab boo xam ne dana fa mën a nekk waaye dana sori te làqu te jafee dem lépp ngir bañ diggam ak nit ñi ratax ba ci wax nañ ne kilifa yi tubaab bi bàyyi woon fii ñu wan ko ne am na barab bu ñu wax Thiène boo xam ne 35 kilomètres la sori yang-yang sori sàkkal nga xam ne fa la raay ba nekk 60 kilomètres muy barab boo xam ne kon dem fi ñu ndox amu fi ñëw fi yëmbut waaye nee nañ suuf sa yaatu na su tàllee nga fa mën nañ faa daggal sëriñ bi ñeenti kilomètres yu carré mbokk yi koo xam ne li nga doon ci réew mi ni mu toll ñu indi la ci réew mi yóbbu la ci roq boo xam ne bëgg nit ñi duñ fa mën a agsi saxalal si bopp ni ndox amu fa kon jàpp nañ ne kenn du fi mën a dund waxit ne ginnaaw soriwul yang-yang suñ jëwriñ ya nekk foofa danañ mën di ko contrôler ci loolu lañ ko indee fii mu yebal ma am Ceerno Ibrahim radiyallahu anhu ak ñam àndal ñu ñëw defar fi kër waaye sunu boroom su nammee ci ab jaam yiw ci ay nattu la koy jaare ndax ñoom seen bopp ñoo saxal ne ci 1908 rek bi mu sancee ba toog la doon seen yéene mooy nit ñi kenn bañ fay ñëw daj nañ ci lu ne it ci gàllankoor nit ñi ak teg ay charte waaye teewut waxtu bu ne jamono jëne nit ñi di ñëw bàgg nañ ci wax ne am jamono jooju ci ne mu sax lu mat juróom-ñeent fukki nekk ñi ngi woon ci kër gi wax sax lim bi fi ne woon ci ay góor ak jigéen teewut gàllankoor gu ne defoon nañ ko bokk na ci liñ tëraloon ngir bañ nit ñi di ñëw ci sëriñ bi teg ay gàllankoor yu jafe ku bëgg a ñëw ci sëriñ bi ñu ne faw nga jaar ci sart yooyu bokkoon na ca faw nga fay lempo at mi ñoom sax saxal nañ ne dimbule na leen ndax ñu bare bari ñu dawul fay lemp bi ñu waxee loolu bëgg gis sëriñ bi tax na ñoom ñëpp ñu nangoo fay lemp ñu ne ku fi ñëwit da ngay jaar ca seen kilifa ga nekk Louga indiwaale kayit bi wane ne fay nga lemp bi ci desit wax yoon wi yéen ñi dem kan moo jiite yoon wi kan mooy kilifa gi wax ñaata nit ngeen bu ngeen demee ñaata fan ngeen fay def wan yoon ngeen di jaar pour dem fa lu ngeen di dugg ak ñaata ngeen di yóbbu ci addiye ji ngeen yóbbu lan la faaw da nga jaar Louga indi luy firndeel loolu ñu door laa bindal kayit dina la demal ci condition yu mel noonu mbokk yi la sëriñ bi ñëwee Thiène Jolof ginnaaw bu mu jógee Gabon ginnaaw bu mu jógee gànnaar te lépp di ay nattu ñu war cee jànge lan borom bi subhanahu wa taala ku mu bëgg nattu la kenn jàpp ne nattu bu yàlla teg ab jaamam ngir mere jaam bi la wala bëgg koo lor bëgg yëkkati ay darajaam bëgg koo jox cër yoo xam ne ku jaarul ci nattu boobu doo ko am moo taxoon yonent yàlla Muhammad waxit ne sallallahu alayhi wa sallam ku la gën a jub gën laa metti nattu yi day dikk ci nit ñi xasaba seenu jub
yonent yi ak awliyaaw yi saalixoon ñoo gën a metti ay nattu ndax ñoo gën a jub. Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu ci ñooñe la moo tax natt bi metti woon lool bàyyi njaboot mbooloo mi di la wër nga am ëmboo lul seen njëriñ ñoom ñu taxaw temm ci dox sa digganteeg mbooloo moomu. waaye suñu borom bu ñu defee ba defe ñoo ci ne rek yàlla ñëw yàq lépp. taxa na Ceen Jolof ak lim doon ruqe nga xam ne ku fi mës a ñëw da nga gëlëm da nga réer ndax amutu yoon. ñoom ñi waxal si bopp ne diggam ak Sàkkal 60 kilomètres la te raay ba booba raay bi moo fi am ci aw yoon te foofu la jaar kon sori na ko. dëkk bi mu gën a jege ci bu mag mooy yang-yang te nee na mat na 35 kilomètres kon nañ ko sànni foofa ndox amu fa waaye suuf seetoo nga fa daggal ko fa ñeenti kilomètres yu carré ngir moom mën nañ fay bay. sëriñ bi ñëw fii sukkandiku yàlla wakiirlu ci yàlla wóolu yàlla ndax ak gëm yàlla bu dëggoo faw am ay natt yu koy firnde. xasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatana alladina min qablihim fa la yaalamanna allahu alladina sadaqu wa la yaalamanna alkaasibin. suñu borom moo wax loolu nit ñi buñ jàpp mukk ne dañuy wax ne gëm na rek ñu bàyyi leen noonu faw yàlla nattu leen ku ma sa gëm yàlla woote gëm yàlla yàlla nattu na la ngir mu feeñ ñi ne ci dëgg ak ñi ne ci leneen. kon bind bi njëkk ñu war koo jàng fii mooy gëm yàlla bu dëggoo moo ko nattu ñooy ànd. kon bu kenn ragal nattu dal ci kawam ndax day firndeel ne gëm yàllaa ngi ci yow. waaye ñu bàyyi xel ne nu gëm yàlla gi dëgëre nu mu fooree noonu la nattu biy toll nu gëm yàlla gi foore rek nattu bi réyee noonu. Sëriñ Tuubaa nag daj dëpp la ci gëm yàlla moo tax natt bi réyoon lool sunu borom nag defal ko ci ndam. ñoom lañ bëggoon amuñ ko waaye sëriñ moom li bëgg am na ko ndax naka jekk moo doon taamu di ñaan yàlla wéet ngir cër bi mu bëgg ci borom man ko am. loolu andi yoonu géej gi andi bu mu dëkkee it di dox ba andi ko fii ci Ceen Jolof mu def fi juróomi at yi nga xam ne bokk na ci li ñuy dajee nii di ko fàttaliku. juróomi at yoo xam ne juróomi at yi nattu la waaye yéeg na fi ci ay maqaama yoo xam ne jéggi na dayoo. fii ci Ceen la binde xasida googu ñuy wax minal xaq jaal xaq ba mu àggee lu yéeme am ca woolu maam Cerno Birahim ne ko wutal ma ndaw loo xam ne li ma ci bëgg dana ko man. maam Cerno woo sëriñ Mor Absa Lo mu wax ko danga ko xasida gi nañ ko fexe ba ñëpp mu woote ñëpp ñëw mu dugg ci biir kër gi taxaw ci sàkket bi yëkkati xasida gi xam la ne sëriñ bi nee na xasida gi ku ci bëtam tege ci mbind mii sëri ca tukki bi mu tukki woon am nga sëri ca lépp lu di jiw mi ngi ci biir waaye luy tax a mucc la lu ne yàlla defal na ko ci. kon barab buñ la indi di la nattu yàlla di la fa teral ba teraanga joja yëpp nit ñëpp ba xasida ga mu fi binde ku ci bëtam tege rek texe ñeel ko mucc ñeel loolu fii la xew woon ci kon suuf su barkeel la suuf soo xam ne jàmbu yàlla gërëm moom lañ fi indi juróomi at ngir jublu koo nattu waaye mu yéeg fi ci ay maqaama defar fi ay nit ñoo xam ne ba tey jii ay jum lañ. gis ngeen mbokk yi def at tàmbali at mu jot ñu tànn ci kilifa yooyu ñu ko sargale ñooñe fii la leen sëriñ bi defare ba yeewi leen ñu nekk ay jum fañ nekk. kon bari na tey ci njaboot gi ñoo xam ne seeni maam fii la sëriñ Tuubaa noppee ci ñoom ci taxliya ak taxliya fóot leen ba ñu set mu duy leen ba ñu fees yebal leen ñu dem ànd ak gàllankoor ak nattu yu metti yi nga xam ne tubaab moom tegoon na ko ngir rek influence ñoom seen wax bañ ko yóbbu Gabon loolu lañ waxoon dañoo bëgg influence bi mu am ci nit ñi jeex buñ ko yóbbu ab diir nit ñi fàtte ko bu dellusiwaatee it dootu amati benn xiima waaye mel ne saa bu ñëwee day gën di yokku tax Ceen Jolof soppali ko ab dëkk àll la woon dañuy wax ne Ceen du ne dëkk bi moo ko doonoon dafay gënoon a jege rek
waaye àll bi ab àll la woon rek ñu daggal ko fi ñeenti kilomètres yu carré kon cib àll lañ ko sànni ndox amu fi amutu yoon amut luy leeral waaye mu ñëw fi xam ne jaamu yàlla la te fu mu mën a nekk yàlla koy aar moo koy sàmm la sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaam moo feeñ ci moom mi wallahu yaasimuka minan naas yàlla moo lay musal ci nit ñi mbokk yi loolu bind biñ ci war a njëkk a jànge mooy ab jaam su gëm yàllaam dëggoo na dox te wéy bu mu ragal bu mu geesu ndax gëm yàlla googu moom la yàlla bëgg ci moom mu te moo koy jural mu ne ca lam war a ne di jaamu yàlla du ko bokkaale dara sëriñ bi firnde la ko fu mën a doon barab bi ba mu fi ñëwee bokkoon na la fu njëkk a def jàkka daf fi rawdu rayaahin bustaadu aarifin faydu akaabiri saalihin di fa yar mag ñi di leen fa defar taalif ay xasida mbooloo bari fekk ko fi ci ay mbokki jullit yoo xam ne mën naa am sax nekkuñu ay taalibe waaye xam nañ ne ku baax la ñu jóge fa nekk ñëw di ko siyaare si te booba risque la siyaare si Sëriñ Tuubaa risque la woon ndax saa boo delloo tubaab bi dañ la woo enquête la loo fóoti woon mbokk yi jamono jooju la Sëriñ Tuubaa ñëwoon fii ren di ci téeméeri at ak ñeent fukk téeméeri at ak fukk ak juróom-ñaar yaakaar naa ci ren ñu xool tey bi ñu wootee bis bii nit ñi fu ne dogg nañ fi ñëw lu ne dugg nañ ko te ba tey jii mbokk yi ñëw ceen yombul jeneer leen nag téeméeri at ak fukk ak juróom-ñaar ca ginnaaw kon nan la fi mag ñi doon ñëwee boobu oto amul waruwaay wu dëgër sax amutoon ñëpp ci ñu doon ñëw dañu doxu seeni tànk nit jóge na ci barab ba ñëw siyaare sëriñ bi fukki dërëm delluwaat ñii di indi kenn ku ne la nga xam la nga am nga di ko indi sëriñ bi sanc fi daaru rahman sanc fi daarul quddus bu ñu toogee kon ba ren bis bi mel ni mu mel mbooloo mi di ñëw dëkk bi ne fi di fi tudd yàlla jàpp naa ne tey liñ fi jàng ci alquran yëkkati ko fi ci turu yàlla ci xasida ki zikar def ko fi ay ñaan jokk ko ci fi mbokk bernde ko fi ay nit mën naa defar àdduna loolu nag dar sub waqul yaamaloo la jëf leen fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa sa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun nit ki bu gëm yàlla am dëgëree li ko war mooy ne jëf bu la dara gàllankoor ba teel a jëf bu la dara gàllankoor ba teelaa dox daf si ndigal yàlla yi li aju ci yow ci sa dund nag bàyyee ko sa borom moom mi la bind nee na bind ma nit ngir sànk ko doomu aadama xiif du ko rey saa bu faatoo ab diggam a jeex ndax yàlla mi ko bind moo ko booleeg wërsëg bu muy lekk wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wërsëg waaye jeex nga faatu ndax amatoo loo dund ci kaw suuf loolu sëriñ bi wane na ko fii joxe ci bind bu leer naññ bañ ko fi sànnee dem mu nekk ci la mu war a nekk di jaamu yàlla di rafetal diggam ak boromam di rafetal diggam ak jaamu yàlla yi waaye nit ñi ko wuy si woon ngir bëgg a baax mu baaxal leen bàyyi fi njub gu leer naññ ba niñ ko fi jëlee mu ne ca lam nekkoon barab bu mu mas a jaar ba mu fay ñëw ak ba mu fay jógee soppi ko amul ci moom loolu tax ba mu jógee ci géej gi am na ci mag ñi ku mu waxoon ne ko seen waa ji ba ñul ku topp mbooram fu mas a jaar rek ci àdduna ba ku ne mën na faa dem doo fa dem mbukk ñu ne la moo fi def lii te muy lu defuwut wala moo fi wax lii tamit waxuwut ak gëm yàlla ak
wóolu ak doyloo ko moom la mës a dunde fépp. kon bind la boo xam ne ñun ñi nekk ak njabootam di taalibeem li jiitu ci luñ ko war roye mooy fexe ba dëgëral suñ gëm yàlla ñoo xam ne suñu borom mi ñu moom lim ñu sant mooy loolu. fu ngeen toll na ngeen di wax ne qul lan yusibanaa illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. jaam bi suy teg loolu ci kanamam roy ci Sëriñ Tuubaa du yoxi du ragal. ñàkk gëm yàlla bu dëgër nag mooy waral nit ñi di xiini loolu ñu dugg fa di ragal a ñàkk di ragal a wopp lu ne di ko ragal te dara mënta ragal nag ca dëgg-dëgg mbokk yi dara mënta lore dara mënta jariñ yàlla rekk fi nekk. ndax lépp loo yaakaar ne mën na laa jariñ nit loru na ca lépp loo yaakaar ne amul benn njariñ am na nit koo xam ne ca la jariñoo. kon mbir yi ci loxoy sunu boobu la nekk loolu it bind bu ñu war a jàngale ci Thiéyène Djolof mbokk yi. jàng ci it ne li ñuy wax ne kenn ci yonent yi jiitu woon la ko sunu borom waxoon ne ko man may yàlla ana allah laa ilaha illa ana ida raditu baraktu wa barakati ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha wa ida gadibtu laantu wa laanati tablugu saabia min al walad. nee na daa wax ne man maay yàlla saa yu ma gërëmee nit tofal ko barke te sama barke man yàlla amul fu muy yem sama barke man yàlla amul fu muy yem wa laysa li barakati muntaha. loolu tey ku dikk fii ci Thiéyène Djolof xam ne teg sa bët ci lu koy firndeel loo xam ne lañ fi doon indee sëriñ bi mooy tumurankeel ko néewal ko doole dox digg mag nit ñi mu jóge fi kenn xamul kañ la woon tey nit ñi di fàq di ñëw ci anam goo xam ne xol li ñu ànd ak yéene ji li ci nekk ci coono yëguñ ci dara ngir rek dabu ci barke boobu. waxumal dara waaye jàppal ne tund wi tey ñi fi dëkk xam nañ ne bokkut ak bis bi ko jiitu te du bokk ak bis bi jiitam ci wàll yépp nag suuf si ci boppam xam na ne li fi mbaax wàcc tey du fi wàcc ëllëg wàcc foon dem te yu baax yooyu nag bu adduna di mucc nit ñi di am yaakaar taw di wàcc nañ xam ne yu mel noonu la koy waral. kon bind ngoog boo xam ne it ñun ñëpp ñoo ko war a bàyyi xel ci bu ñuy fàttaliku Thiéyène Djolof xam ne yàlla day nattoo waaye nattu bi du ngir mbugal waaye nattu la ngir yokk daraja. sëriñ bi nag loolu fes na ci moom yu bare bare la ñuy nattoo sëriñ bi yépp teg nañ ko waaye mu muñ ko yàlla rafetal muñ ga mu def fi juróomi at yoo xam ne tudd yàlla ñaan yàlla yare wakkirlu ci yàlla gërëm yàlla lépp lu mu dogal ci moom la fi nekk. kenn mësu koo dégg mu sànni kenn mësu koo dégg mu wax lu waxuwul nit mësu fee ñëw jóge fi ñàkk yaakaar ku fi jóge rek boo delloo sa yaakaar yi dolli ci loolu la fi dunde ba ni ko fi yàlla jëlewaate noonu yi ñoom jàpp ne nañ ko jëlee fii ndax échec la ci ñoom nañ bàyyi xel ne bañ ko fi jëlee du ne mission bi daa jeex liñ bëggoon mooy influence bi am ci nit ñi dañ ko fi indi mu yokk ñu gis ne nit ñaa ngi jógee fu ne ñu ne loolu doxut kon nañ seet benn solution kon nañ ko jëlee ci àll bi ñëw ci taax yi. am na sax mag ñu wax ne dañ leen xelaloon ne leen moom de ma nga fay ci àll ba di créer waat ay Mouhamad Bamba yu bari maanaam di former ñeneen nit ñoo xam ne waxu wala moom waaye bu noppee ci ñoom ay moom la ñuy doon. bu noppee ci ñoom
kenn dootu leen mënal dara, dootuñ faaleeti kenn. ñu ne kon nañ ko jëlee ci àll bi yóbbu ko ci taax yi nga xam ne foy àdduna ngi fi. xëy na du ñàkk ñoo xam ne moom yaram boobu du jeexital ci ñoom. ci loolu bokk na ci liñ koy jëlee fi yóbbu ko njaareem. waaye téer boo xam ne ramu masiri ila jurbel la daa lachachin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. ndekete ñoom jàpp nañ ne ñi ngi dox ci lu koy yàqal waaye fekk safaan bi la. kon mbokk yi ci yeen Jolof barab bu ñu war a jële ay waar la. taalibe bi bu ne war na fi ñëw ngir xool ak teewlu lii nga xam ne moom la fi sëriñ bi def ak bi mu fi jógee lim fi bàyyi mu bàyyi fii ak mbaax. ñu ci jàng it ne nit ku baax fu ko yàlla wàccee mu wàcc fa barke ba. suuf su barkeel la. ñi dëkk ci gox bi duñ ko weddi, mala yi fi dëkk sax duñ ko weddi. loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. kon fu ay nekk na fa jéem a nekkee ci la ko yàlla li tax yàlla bind ko. na fa jéem a nekkee li tax yàlla bind ko. yàgg moom nekk waay ba dana jeex. waaye na fexe ba bu saalit am saa bu natt bi waree jeex dana jeex. boobaa nga am ngërëmul yàlla sëw am way wu rafet. waaye saa bu yàlla nattoo ngay saalit, bokk na ci saalit nag mbokk yi nit ñi bari di yuuxoo ka fu ne nga jëm fa la jàppe saalit. waaye bokk na ci saalit yàlla teg la nattu nga di ko jéem a tegg ci anam ngoo xam ne yàlla santaane wu ko noonu. nit dana wéradi, lislaam suñu borom moo santaane ku wéradi na faju, ndax ki indi jàngoro moo indi saafara. waaye moo jàngale ni ñuy fajoo. saa yoo fi bàyyee anam googa di fajoo neneen, loolu xeetu saalit la. di dem ci njabar yi ñu lay dugal ci ay xërëm di la jàmmuloo xërëm ngir da ngay faj ak wéradi, loolu saalit la. jàpp ne doo wér, mere nit ñi, mere jamono ngir li la dal, wala nga jàpp ne ay nit la ko teg, loolu saalit la. Sëriñ Tuubaa mësta tuumaal, mësta jiiñ ñi dara li xew. dafa gëm ne yàlla mi ko bind moom ko moo ko tegi nattu, ndax lan bëgg koo jox cëri bi ko war a jox, ñu ko bëgg a jox. ñun nag ku ci yàlla tegum nattu li ngay njëkk def mooy lijjanti ku la ko teg, te doo jiital yàlla mi nga xam ne nee na lu am mana, lu am mooma. jaam ñi dañuy sabablu waaye sottal yàlla rek moo koy def. sottal yàlla képp moo ko man. ku dul yàlla suñu borom sabablu nga man, bu neexee borom mu sottal li ngay sabablu, bu ko neexee mu tànqamlu ko. te moom kenn du ko laaj li muy def, la yusalu amma yafal. Sëriñ Tuubaa jàpp loolu, dund ak loolu fu mu mas a nekk, juróomi at yee ci yéen loolu la fi nekk ba suñu borom jëlewaat ko fi. mu mel ne suuf la woon soo xam ne kon amutoon alaaqa bu fés ak moom, lu dul ay noonam ñoo ko bëggoon a tubarankeel indi sànni ko fi. tey mu bokk ci ay moomeelam ñu fi yëkkati kalimatu tawxiid, di fa màggal yàlla, di ko fi kañ, di fi sargal yàlla waxtu wu ne. amiin wa iyaakum. di fi màggal yàlla bu dégg bëccëg. loolu bu doon pexe tubaab la doon pexeem tey mooy nit ñëpp nekk ay tubaab, kenn xelum kenn dootu nekkati ci yàlla. fii nag mboolem ñi fi ñëw tey yàlla leen fi indi, xeñtu si mboorum sëriñ bi, barkeelu si ci barke bi mu fi bàyyi woon. fu nit di fa jógee am ci ñoo xam ne sax duñu ay taalibe waaye nag dañoo bëgg lu baax. loolu mbokk yi bind bu rëy la. kon ku ci nekkat ci barabit fexeel ba nekkin wu rafet, lu ci waaye di wutit na ko wut wutin wu rafet, ndax dara mënta soppili yàlla di dogal. nit day ñaaw ci lu muy wut ak wutin wa te lu tax mu soppili yàlla nam. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ba tey borom bi defal ko ndam ci kaw ay noonam. barab bu mas a jaar tey njënd la. li tubaab yi gënoon a bañ mooy gëm yàlla ak wóolu ko doyla ko di ko jaamu, barab yooyu looloo fa gën a ràññi ko. foofa dem fekk fa jumaa, fekk fa ay daaray alxuraanul karim, fekk fa ay tool ñuy liggéey te luñ ci jógee ñu delloo ko ci yàlla.
suuf loolu mooy tax mu barkeel suuf loolu mooy barkeel te barab yu mel nii bokk na ci ay njariñam tudd yàlla gu mag gii moo fiy jëlee seytaane day dàq seytaane muy daw ndax fu ñu yëkkatee tudd yàlla sax na ci xadiis bi salaam ne seytaane day ne ci nit ki di ko jax-jaxee saa bu ñuy nodd mu daw day sakk nopp yi daw ndax nodd da koy gêné fu ñu tudd yàlla rek day daw xool leen diggante démb ak tey ak guddi gii maanaam ëtt bii li fiy jolle ci tur yàlla kon rafet leen jort ci ne seytaane amu fi aw yoon tey te loolu sëriñ bee ko liggéey kon ñu war ko bokk ci bind yi jànge ci ne gëm yàlla bu dëggoo ab nattu lay àndal nattu bi nag jaam bi moo war a fexe mën koo dékku ni mu koy dékkoo na ko delloo ci boromam bu mu tee muy xëyee ko gont ci li taxoon yàlla bind ko bu mu tee muy rafetal diggante ak moromi jaam yi Sëriñ Tuubaa ci nattoom bii mosu cee jiñ kenn dara te xam nañ ne am nañu ko doon sabab ñoo xam ne fii ci réew mi leen dëkk daan gën a jaxaseeg tubaab bi di ko rambaaje ak ñoom ma ngay def nangam ma ngay waaje def nangam lu ne du jëñ nañ ko ñëw nañ fii ci Daaru Manaan wax ne dafa am ay ngànnaay yum jëndi woon di waaje fetal jihaad ñu ngi visité kër ga xotti sàkket ya gisuñ dara kon ña doon wax loola kon ci réew mi lañ bokkoon waaye taxut Sëriñ Tuubaa masa xool kenn benn bët lu waaye masa dafet bu la yàlla ginde ba delloo si la boo dikkee tuub mu nangol la tuub ga ndax man taaba taaballaahu alayhi loolu ñu jàng ci ne nit bu mu jàpp mukk naagu yërmande yàlla kenn du ko naagu jërëjëf yërmande yàlla kenn du ko naagu nit ki jaar-jaar bu mu mën a am bu ko yàlla taw fere xeeb mën naa xëy génn ci bu gën a baax loolu it mën na bàyyi xel doonte ñun wolof nag ñaare duñu fàtte démb ku mas a def sama am lenn loolu naqari bu àdduna tukki dootoo ko fàtte Sëriñ Tuubaa nag daa fàtte ay nattu yo ko ay noonam doon sabab loolu ndax xool na ne yàlla mi ko moom jël na ko teg ci kaw natt yooya ña ko doon sabab lu yépp mujj nañ ne ci ronam moom mu def ko sant yàlla ku dikk mu taral la di santaane ñu del taral te mënoon naa fayu de mbokk yi naara bi ko doon bëgg a lor ca gànnaar fekk ko ci xayma guddi summi ko ni ko ndeyam binde woon Sëriñ Tuubaa yam ca lijjanti ko ba mu xamee ne kii la bu xëyoon wax nit ñi ne leen kii moo doon jéem nangam du fanaan waaye da ko lijjanti boole ko ki nit ne leen nañ fexe ba mu jóg fii fépp te bu kenn yëg loolu ginnaaw ba naar ba fekk na ko njaareem di sàkku si ndimbal te bu ne woon naar bii di moo mosoon def nangam fa lay yem mbooleem ñi ëpp ci ñi nga dégg ñu gënoon a siiw gënoon a fës ci di ko sànki di ko jaxase tubaab bi ginnaaw bi ñëw nañ fekk ko njaareem di sàkku ndimbal am na ci ñoom koo xam ne daa ñëw ne ko ñetti mbir moo fi indi bokk na ca daa bëgg a dem Makka daa bëgg it place bi mu amoon ci tubaab bi doomam am ko fa wax yu bari waaye xam nga kilifa nitu yàlla du dox ci coobareem ci coobare yàlla lay dox sunu borom da ko mujj ne ko yooyu nga wax yëpp sunu borom dogalu ci benn dimbale ko mu jóg dem ñu war cee jàng ne jekku say noon jekkali leen du ngóora jekku say noon jekkali leen du ngóora ngóora mooy jekku jéggale ka woon ca Madina Munawwara sallallahu alayhi wa sallam moom lañ wax ne ma waxoon ne idhabu fa antumu tulaqa wala maanaam mel noonu ba mu ne ba jekk waa Màkk ak li ñu ko def lépp génn ko dëkk bi ko gënoon a ñor bu gënoon koo fonk ba téy leen ci loxoom daa wax ne dem leen lu mujj tey suufu su Màkk kuy wedd yàlla nekkatu fa Sëriñ Tuubaa it loolu la def fii ci sowu jant ñu ko tooñoon ñi ko doon jaxase ñi ko doon ëmbal lu ñaaw ñépp mu wan leen ne moo leen gën jikko moo leen gën jëf moo leen gën a jege seen borom ba taxawal fi diine tabax bu rëy bii nga xam ne kenn mënatu koo mab ku ci laal dara lu koy jëmale kanam da nga yokk te du ta wàññi ko waaye ku koy jéem mab ci suuf ngay jëm ndax liggéeyu yàlla la loolu bind bu rëy la bu ñu war a jàng fi mbokk yi kon fu waay mën a nekk na nekk ci la ko war fu waay mën a nekk na nekk ci la ko war
li ci des ci loxo yàlla la nekk li ci des ci loxo yàlla la nekk waaye lu waaye di wutit na rafetal na mu koy wute la ko koy may yàllaa koy dogal bu ko yàlla dogal mënu caa jot barab boo nekkit jàppal ne mooy sa barab soxna Fatou Issa mi tëdd fii radiyallahu anha amutoon alaaka ak barab bi waaye gëm yàllaam ak bëggam sëriñ bi te gëm ko wóolu ko moo ko fi indi jamono yi ñu ko fi denc mën nañu jàppoon ne loolu bind bu ñu war a jàngale ci doomu aadama ji fa muy nekk amul solo na mu fay nekk moo am solo ndax kenn ku nekk bi ngay dund ci li nga nekkoon boo faatoo wet ci noonu ngay mel ñu dund ci mbaax bu ñu faatoo fu ñu mën a nekk di am wéttal fu ñu mën a nekk ay xéwal di fekk waaye koo xam ne saxaan nga génn nag boo nekkoon ci digg taax yi sa bàmmeel mën naa wéet loolu kon loolu bind bu ñu war a jël la kenn ku nekk nekk li war a nekk waaye mbokk yi suuf si ñu nekk tey noonu yi daggaloon fi sëriñ bi indi ko fi mu jóge bàyyi bi la fi bàyyi mu dem ba jëmi jamono mu mujj ci loxo yi sëta bu barkeel bu wuti sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu loolu it am jàngale de yu baax yi ñu baax yi ñoo koy mujje yu baax yi ñu baax ñi ñoo koy mujje wala xad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-arda yarithuha ibadiya salihun kon ku am maam wala kilifa bu baax liggéey lu baax soo bëggee jot te noonu la du ay pexe du ay liggéey dafa xel a baax soo baaxee rek yàgg sa wàll ci noonu dina ñëw loolu moo dal sëriñ Mbàkke Madina ngi mel ne moom wala seeni waajur seeni maam yoroon bañ fa jógee dara ci génn ci seen loxo te dara it yàqu ca lépp di ngeen di màgg di ngeen di jag di ngeen di rafet li misli hada falyamalil aamiluun loolu it bind bu ñu war a jël la jamono ji nga xam ne ñu ëpp ci nit ñi léegi seen yitte ñu ngi ci amu àdduna ak turu àdduna mbokk yi àdduna amul solo de ku xool ci mag ñi ñuy wax nii xam ne amul solo kuñ ci tudd fii rek jamono jam doon dund mook mbooloo ñoo fa bokkoon di dund mën naa am sax am ci ñoo xam ne ñoo ko ëppoon turu àdduna waaye ñu ëpp ci ñooñu ana tey fii ba fi sëriñ bi nekkee ku ne fekk na ko armée lii jàpp naa ne denkeen fi ku ne waaye looy dégg soxna Fatou Issa Diop soxna Mariama Diop te anañu moo nañu bari lañ fi denc bi waaye nag jëf ju baax du sànq inna Allaha laa yudii'u ajra muhsinin ku yow di rafetal ndax boo rafetalee loo fi bàyyi ci lu baax yàlla dana ko sàmm ba sa njaboot bu baax ñu njariñoo looy bind bu ñu war a teg waaye am ay maam ak i waajur yu baax loolu ràññi ko ci mbaax ràññi ko ci njub yow bu ñëw xàll weneen yoon ba bëgg a jot ci cëriñ amoon bëgg fa nit ñi tegoon kooko ñu teg la fa loolu du yomb jaam ñi yàlla leen moom ku nekkal yàlla ñu nekkal la kon fexe ba nekkal yàlla yi fi ñu mën a nekk mooy tax bu ëllëgee njaboot gi ñu fi bàyyi yàlla teg ci loxo lu ñu laal bu barkeel lu ñu fi bàyyi yàlla sàmm ko ci yéen Jolof mbokk yi ba fi sëriñ bi jógee toog na diir bu yàgg kenn ñëwatu fi diggante 81 sëriñ Abdoulaye Mbacke radiyallahu anhu ak taxawaay ñu taxaw ba sëriñ Mbacke ñëw dundalaat ndonal yi moom mu ñëw fi gane si ko fi ba tey jii mu nekk njéen ne ñu jàppee ne lu fi amagul dafay amagul waaye dana fi am loolu waaye bu ñu rafet njort lu fi amagul day ñëw waaye dana ñëw ndax suuf su ab jaamu yàlla bu yàlla gërëm ko mu dafa fa ay nit bañ jàpp ñu ñaan fi lu ne ñaan ko mënta nax say ñi am tawfeex nag mooy ñi nga xam ne ci seeni loxo lay sottee yàlla na yàlla boole ci ñoom maa ngi jégalu di baalu ñëpp wax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu